salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moom commencé nay battre li nga xamante ne mooy ay record kii di Peter Cech ndax jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne Edouard Mendy gannaaw bi mu amee 7 clean sheet ci UEFA Champions League bi yéeg na ci kaw ki nga xamante ne mooy Peter Cech ndax kat moom ancien gardien bu Chelsea football club 5 clean sheet képp la mos a am ci benn campagne ak Chelsea football club ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions. Edouard Mendy nag ci première saison ak Chelsea football club dal dina am li nga xamante ne mooy 7 clean sheet kon kii di Edouard Mendy ëppalee na kii di Peter Cech ñaari clean sheet jamono yi ci 8 match yi mu joué ci UEFA Champions League am na ci lu toll ci 7 clean sheet. Ismaïla Sarr moom dafa dal di marqué 2 bi yu gaaw a gaaw ni ki démb ci match bi nga xamante ni Watford amoon nañu ko seen diggante ak Reading ci Championship bu Angleterre Watford dafa dal di dóor Reading 2-0 2 bi yi nga xamante ni kii di Ismaïla Sarr moo ko dal di dugal. mu nekk bii yu gaaw comme ni ñu leen ko waxee en l'espace de 2 minutes ci la kii nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr dal di amal ab doublé jamono yi Watford gën a dëgëral taxawaayam ci 2e place bi mën nañu wax ne sax seen benn tànk jamono yi mu ngi ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi maanaam dinañu monter ren bu fekkente ne def nañu effort tuuti ndax li leen dese ci ay poñ ngir ñu dal di confirmer seen yéeg ci Premier League bi te bariwul ndax kat jamono yi Watford nekk na ci 2e place bi rawee ñi nga xamante ne ñoo topp ci seen kaw lu toll ci 11 points. ki nga xamante ni nag mooy Baye Omar Niass mi nga xamante ni 15 jours rek la amagum ak club bi nga xamante ne mooy Huddersfield Town gannaaw bi mu fa signé joué gul sax benn match officiel moom nag dafa daal di am blessure bi nga xamante ne buy sukkandiku ci kayiti xibaar yi moom Baye Omar Niass mën na koo coûter sax mu jeexal contrat am ak club boobule ndax kat jàpp nañu ne li des ci saison bi du ko mën a joué te li nga xamante ni mooy 6 mois wala ñeenti weer la signé woon ak club boobule. jamono yi nag kayiti xibaar yi fesal nañu ne Baye Omar Niass ci benn match amical bi nga xamante ni ñoom Huddersfield amoon nañu ko ci la dal di am li nga xamante ni mooy blessure boobule kon Huddersfield Town di club ki nga xamante ni mooy Naby Sarr jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne jege nañu lool ngir ñàkk ki nga xamante ni mooy Baye Omar Niass ndax kat jàpp nañu lu toll ci ñaari weer dina ko toog te du ko football te li des ci saison bi bariwul. ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané l'international sénégalais moom nag day féete li nga xamante ne mooy 29 ans maanaam ñaar fukki at ak juróom-ñeent commencé na jëm mag ki nga xamante ni nag mooy Lionel Messi ci El Clasico la ñuy wax léegi El Clasico bi war a xew niki tey jii muy diggante Real Madrid ak FC Barcelone mu nekk match bi nga xamante ni jàpp nañu ne mooy match bi ëpp ñu koy seetaan ci àdduna bi tey jii la war a xew muy match retour bi bu 19 a jotee ci diggante ñaari club yi nga xamante ni mooy diggante Real Madrid ak FC Barcelone ñu seetlu ne nag ki nga xamante ne mooy Lionel Messi depuis Cristiano Ronaldo jógee foofu la ci Real Madrid ba fii ñu waxee Messi mënut a marqué contre Real Madrid maanaam amul benn El Clasico bi nga xamante ni rek Messi joué na ko gannaaw Chris daal di marqué wala mu amal passe décisif 7 El Clasico le jeu depuis 2018 ak léegi waaye marqué wul but amul benn passe décisif depuis ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo daal di jógee foofule. bu jógee ci loolu ñu wax ci li nga xamante ne mooy match yi gën a rëy ci semaine bii nga xamante ne xew na comme ni ngeen ko xamee bi ci njëkk di El Clasico bi war a dox diggante Real Madrid ak FC Barcelone ni ki tey jii waaye nag beneen match bi nga xamante ni war na dox diggante Tottenham ak Manchester United waaye Paris Saint-Germain ak Bayern Munich waa Real Madrid ak Liverpool lii mooy 4 match yi nga xamante ni semaine bi mooy yi gën a rëy yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar. Bayern Munich googu nga xamante ne war nañu jouer contre Paris Saint-Germain ci match retour li nga xamante ne mooy quart de finale UEFA Champions League bi ñoom nag seeni jafe-jafe day gën di dolleeku ndax kat ki nga xamante ni mooy Lewandowski joué wul woon ci match aller bi. leneen li nga xamante ni xew na mooy ki nga xamante ni mooy Nicolas Sola moom nekk défenseur bu Bayern moom nag moom jamono kii di xibaar fesal nañu ne moom dafa gaañu du mën a bokk ci match retour bi dafa gaañu ci li nga xamante ni mooy ci pooj bi du joué ci match retour bi. Lewandowski moom leeroon na ne dafa am ni injury maanaam dafa am genou maanaam dafa gaañu ci wóom bi daal ci gàttal moo tax du mën a joué ci match boobule. Serge Gnabry nag moom nga xamante ne dafa am dañ koo testé woon positif ci li nga xamante ne mooy coronavirus waaye nag ki nga xamante ne mooy Leon Goretzka moom itam ay mbiram leeragul kenn xamul ndax dana joué ci match retour bi wala déet ndax dafa am gaañu bu ndaw bi nga xamante ni wóoragul ndax dina mën a bokk ci jongante yooyu la kon Bayern na gannaaw bi ñu ñàkkee match aller bi seeni jafe-jafe ngi gën di yokku seen chance gi gën di wàññeeku ngir ñu mën a jàll ci kanamu Paris Saint-Germain.